Ah, Sénégal Bouba Ndour dey bala ñu ko kuccal ñàkkal ko fayda remettre ko à sa place dañ leen di ñaan 2 minutes seen temps pour tegal leen waxam ji ba pare def ci jàngat bi ñu ciy def walla yaa ci am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen merci beaucoup. nguur bu bees bi lii moom ubbi nañu benn affaire boo xam ne Sénégal yi waruñu nangu affaire bi mu demee noonu beneen bi mooy que dañ leen fal pour que réew mi dem on ne va pas payer les pots cassés Sénégalais yi mënuñu fay les pots cassés parce que li may dégg de part et d'autre c'est catastrophique li may dégg sànq ci suba maa ngi yeewu seetaan ku ma koy nuyu au passage le ministre Abdourahmane Diouf il parlait de l'université mais si langage am dama tiit parce que les gens parlent de problème de mobiliser sax benn 1 milliard wala dara c'est un pays c'est-à-dire que la chose bi nga xamee da ngeen ko am mooy nguur gu bees gi daf ko am ak ñun quand vous dites que da ngeen ñu wax dëgg wax leen ñu dëkk sur toute la ligne wax naa ko fi la dernière fois ba kañ léegi ba kañ la coono ji mën a am sànq dama dem di watu wax fa dëgg yàlla sama axulaay taala billaay wallaay taalaay dama dem di watu foofu may watoo saa yi ma fa rombee àjjuma damay parce que dañuy bëri liggéey su ma demee damay ñëw du ma mën a kii damay xaar ba sonn mu ñëw fekk watkat yëpp toog ñu ngi may seetaat moo dóor sama kub bu naaj bi te yow dama bàyyi tuuti karaw sax mu ñëw tuuti nice non dafa nànk rek mu ñëw ci kii bi fekk booy wat le vendredi pour un noir pour quelqu'un qui prépare le week-end la première chose c'est d'aller chez le coiffeur je viens je les trouve ci biti ñu toog man ñu ne ma y'a personne signal d'alerte la foo xam ne da nga daan xaar nit ñi ñëwatuñu watu dans nos pays là xam nga la moo ma neex ci tubaab bi quand y a une crise dañu naan dafa am crise dañ koy teg ci kaw table bi il faut pas nëbb essayer de am beneen posture ba nëbb dëgg bi nit ñi pour man foofu la am solo mooy xam nga tey jii nii bu ñuy wax affaire ay subvention yeeg affaire yooyu tu sais boo nee subvention soo jëlee 10 sénégalais nga leen subvention 9 yi xamuñu lan lay signifier wax leen nit ñi dëgg boo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen a am technicité bi yéen ay technicien ngañ mais dañu nekk ci dëkk boo xam ne ñi si gën a bëri jànguñu seen xam-xam sorewul te nit ñi dañ leen wax dëgg ndax ñu mën a fagaru li ma dégg mooy que lii coow li yëpp am léegi les sénégalais ci yéen la ñuy jëlee pour régler problème bi gars yi attanuñ ko réew mi attanuñ ko magie wu être au pouvoir c'est de trouver des solutions pas fekk nag poche bu bënn poche bu bënn ngay dugal sa loxo lii dara new fi non da ngeen koy wax léegi dara nekk fi te mënu fi gën a saf léegi nit ñi mënuñu fay plus de courant trouver des solutions et trouver des solutions c'est dilater la poitrine wàññi xadar bi ubbeeku xam ni àddina bi c'est un benn global lu global la lu wër àddina mu li suuf si roowee noonu la àll kii bi te ku yorul dara loo yoroo dara am na posture boo war a am si le nationalisme c'est bien patriotisme c'est bien mais balaa nga naan naam ne fa la solution il faut aller la trouver foo leen ko mën a kii pour soulager les populations ku leen ko wax ak ku leen ko waxul. waaw dégg nañ la Cheikh Bouba Ndour kàddu am na solo da nga attirer suñu attention ci ay quelques ponts waaye bi ñu ciy njëkk a ñëw nag pour wax la ci à quel point
yow gaal gi dala fee bàyyi train bi dalaa raw mooy ci watu bi boobu man comme yow xam nañ réew mi ni mu doon doxee ci gouvernement bii wees jóge fi buñ jugee ci côté naaj la koso xoju diw ba liis ñii di jigéen ñi di xeesal d'un côté ak di wut ay taatu rëy góor ñi fële di watoo ko étifoora ko dugg ci yenn affaire c'est parce que dafa am li naan nitu milieu ci gouvernement bii weesu lu ma ko doon signifier mooy ñi nga xam ñoo bokkoon ay aspiration ñoom ñëpp ci ay caaxaan rek dañ doon dox da nga cee bokk sama classe gi ñu bari bokkoon ci te lu doon def mooy lan chaque vendredi obligation la ci ñun ñu naaj sal waxtu gi nga wax moo tax ma lay tontu foofu chaque vendredi obligation la doon doos ci ñun ñu wattu naaj sal def tuuti kii wéev xam nga laal ci tuuti ñulal dem tasanteeg ministre yeeg DG yeeg PCA yi ak ñi Macky Sall la faloon ci bërëb yi nga xam ne si mooy bërëb bu jaaxaanukaay yi tax na soirée yeeg mband yeeg yu ñàkk fayda yi ba boîte de nuit daan fees dell mën na tulleeg màll ci réew mi loolu na gisatoo ko ci jamono gi foofu lañ daan tasanteeg ñoom te ñoom liñ gëmoon mooy lan niñ doon àndeek nit ñi niñ doon collaborer ak nit ñi niñ doon lëkkaloog nit ñi c'est quoi na nga xees bu dee jigéen la am taatu rëy bu dee góor na nga sol kos di làkk tuuti français watu ba liis boobu moom ministre yi fas yéeneen laa dugal seen bopp directeur yeeg PCA yi donc c'était une obligation ñu mel na yow fi ngeen di watoo ngeen daan fees dell vendredi parce que ci samedi beeg dimanche bi weekend gi ci ngeen daan lijjanti seen bopp dem ci daxasoo ministre yeeg directeur yeeg ñoom ci ce que vous ne savez pas mon cher Bouba mooy que la donne a changé gouvernement bii ñu gis yoruñu ministre ak ay directeurs yuy taxawal ci ay boîte de nuit kon pas la peine de watoo ko naaj pour faire je ne sais pas quoi pour am benn link pour travailler benn link bi avec eux du jàll du sotti bii gouvernement wu jubal jubbante bu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñun sax nag Sénégalais ñoo tal du watoo ko xeesal ak diw liñ tal xam nga mooy lan liggéey yow yaa tal toilette cancre que vous êtes yow yaa tal toilette ñun taluñu ko ñun liggéey dañoo bëgg fas yéene wokk sunu marché yi waaw sol tenue de travail di liggéey H24 parce que fi ñu toll ci réew mi ci sous développement dañoo war a liggéey bay liggéey dimanche te en ce moment jeunes yi intelligent yépp ci loolu lañ nekk waaw nga attiré sama attention ci le fait que ñu naan nga naan wax leen Sénégalais yi dëgg mais booba looy déggee li gone yi naan looy déggee wax ñu looy ngeen bëggee réew mi vous outrepassez vos propres compétences ñii di génn fii ci assemblée nationale bi xamuñu ni la loi fiscale est du domaine exclusif de l'assemblée nationale ministre amul droit daal di effacer dette fiscale et vous prenez vous des documents pour effacer la dette fiscale ayez le courage de dire la vérité aux Sénégalais seen cuune seen ñàkk bën ak seen ñàkk patriotisme ak dëng gi ngeen jiital ci seen gouvernance moo andi problème yi ci Sénégal et les Sénégalais vont souffrir parce que vous êtes incompétents mais les Sénégalais vont souffrir parce que cette frange du peuple pàccu Sénégal boobu bi nga xam ne xaalis bi ngeen di doon jëlee ci ñoom timis ak ñoom ñeneen ak ñeneen di ko jox ay 25000 ak 20000 pour ñu voter leen ñooy doon les premières victimes de lii réew tappale du ko defar réew jub ak liggéey moo koy defar. Je vous remercie. Je vous remercie. liggéey wax Sénégalais yi dëgg bu fekkee jàkkaarloog Sénégalais yi génn def conférence wax état de liñ fekk ci réew mi nu mu def ak nangam loolu boo ci génnee wax Sénégalais yi dëgg lan mooy wax Sénégalais yi dëgg pour yow wala nga bëgg yaakaar na ñun wax Sénégalais yi dëgg mooy di leen wax naan Youssou Ndour est le meilleur chanteur du monde Wally Seck mooy bàyyi waykat yi soirée Sidy Diop bi dafa fees dell dafa fees loolu mooy wax Sénégalais yi dëgg ñun pour ñun non pour ñun wax ñu dëgg mooy lan wax ñu sàcc gi fu mu toll ñaata lañ sàcc fan lañ ko dugal wax ñu ña ko doon sàcc wax ñu ñaataa fi ne lan lañ mën a am ak luñ mënul am lan lañ war a muñ ñun Sénégalais yi biñ xamee fi réew mi toll lan
lan war a teg ci suuf caaxaan yàq gi ñu doon nekk ci xew yi di pasar lan lañ war a bàyyi lan lañ war a privilégier lan mooy urgence yi loolu mooy wax Sénégalais yi dëgg te loolu gouvernement bii ñu ngi ci dégg naa la ngay wax naan Sénégalais yi àttanuñ ko waaw bu ngeen fayoon bor yi rek bu ngeen fayoon impôt yi rek bor yi wàññeeku waaye moom c'est clair bu ngeen fayoon impôt yi charge ñin baadoole yii day wàññeeku. beneen point bi nga xam ne attiré nga fa sama attention mooy fi ngay waxee naan nañ yaatal dënd yi avant ma lay tontu ci le fait que fi nga jëme wax ji dama lay wax ne la discours bi Bassirou Diomaye Faye def fële ci Nations Unies ñun Sénégalais yëpp on en est très fier nga ndi fierté lañ ci am demal ci commentaire yi laa lay yabal ci seen page Facebook Nations Unies nga dem xool commentaire yi de A à Z ndax am na commentaire benn bu négatif ci ni Bassirou Diomaye Faye waxee le fait que nag nga naan boo yorulee da ngay am posture boo am jëmale ko fenn ci discours Bassirou Diomaye Faye bi bëgg a wax ne nationaliste patriotisme dafa am fu muy yam et tout ça nanga boo yorul yow fii ne yéen ba fii ne nii jàpp ngeen ne ñun ñi ngeen tasanteel ci mbàdd mi baadoole yi sax le fait que ngeen yor ñun yoruñu rek war ngeen ñoo mën a nappaaje waruñ ñun amuñu dëgg amuñu kàddu seen kanam alors que yëf yi daa changé Fall frère affaire yi changé na fële ca Nations Unies lam wax ñun la ko wax ñun ñii nga naan yoruñu na baadoole yi cette fois-ci ñun ñooy nekk nit yu nga xam dañuy oser dañuy am kàddu par force dañuy wax duñu yaakaar kenn ba mu yab ñu buñ la yaakaar doo ñu yab FMI ak Banque mondiale ak ñi ngay tax nga naan am na posture yoo war a am yaatalal dënd war a am na noo xam doo ko waxee ni ñu war a waxee discours bi Bassirou Diomaye Faye yor moom la Sénégalais yépp waroon na yor fépp fu ñu dem ci àdduna ak fépp situation bu mën a présenté wu malheureusement ñu mel na yow ay complexe ngeen ñi leen jiite woon te ngeen joxoon leen nopp ànd ak ñoom ay complexe lañ et heureusement pour nous les Sénégalais les vrais Sénégalais nga xam ne réew mi rek ko ñu ñor bëgg réew mi def lañ def ñun discours bi dañ cee am fierté te ñu mel na yow it wax dëgg fa yàlla fi ñu jëm ci réew mi buñ sañoon mooy dootoo leen am kàddu ci réew mi ndax dañuy bëgg nit buy wax nekk nit bu am éthique peut-être ci journalisme la am déontologie am dignité ngor waaye am toq xam-xam sax yow du benn ci yooyu boo xam ne ci yow ngan di kànk nga sa bopp bu réew bi amoo xam-xam débat bu ne nga bëgg cee dugg te am maîtrise woo ko amoo technique te vous êtes vraiment cérébralement limité booba sa matière grise bii faaw nga koy toj di ko utiliser te ngeen bàyyi noos gi ak yàq gi ndax loolu mooy tax du ngeen am xel faaw ngeen wakkirlu ci xam-xam wuti ji ko tarbiyo ko am ko doog a ñëw def ko Sénégalais wax ak ñoom te ngeen bàyyi lu la ma Sénégalais yi ndax TFM moom wax dëgg yàlla groupe Futurs Médias sax laay wax yàq ngeen seen bopp ci manipulation guddeeg bëccëg suba ngoon ci ngeen di dox jaxase réew mi dimbaliwu leen rendre leen service askan bi kenn xamul lu ngeen di jariñ xamul nuñ koy waxeet la dàqul weñ ubbul taat genn fas genn bëy nga ñàkk ngeen fayda trop te ngeen génn si complexe bu metti gi ngeen nekk mënu leen a wax ba du Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mooy ñi nga xam ñooy jiite on espère bien que dinañ dem ba jiite Afrique yëpp ba nekk ay nit yu puissant ci monde bi te laa train bii di dem nii mënu leen koo téye noppal leen seen bopp te xam ne kenn it da leen a déglootul kenn bàyyeetu leen xel li ngeen di wax dañ ko lijjantiwul sax ñun faalewuñ ko noppal leen seen bopp asalaamaaleykum wa rahmatullah ak nga fay def trop